Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. jërëjëf mbokk Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal tey nag seen rubrique bi nga xamante ni mooy rubrique dàqu koor di amee fii ci média Pilis tey nag dama leen di indil ñaari séeréer yoo xamante ni dëkk ba la ñu bàyyeekoo daal di ñëw fi nga xamante ni bii moo di Ndakaaru pour jënd fi rajo pour delluwaat dëkk ba ñoom laa leen di bàyyal muy Ngor ak Njigaan Ngor ak Njigaan dañoo ñëw Sénégal wala dañoo ñëw Dakar dem Mahet Chaaray ku nekk jënd rajo. bi ñu demee Ngor mooy mag mu jënd rajo bu mag Njigaan mooy topp si moom mu jënd rajo bu ndaw ni léegi ñoom ñaar ñu ngi waxtaan Ngor yow moom wax dëgg fa yàlla moom rajo bi nga jënd moom wax dëgg fa yàlla rajo bi nga jënd bëgg naa ko trop dama amul moyenam donc waaye su ma amoon moyenam am nga ne rajo bi du ma raw waaw yow tamit looy wax ci loolu yow tamit yow jënd nga rajo bu ndaw kay jàppal sa rajo bu ndaw boobu nga bay mag sama rajo dama am ne kat sa rajo bi kat defa nga nde ba pare defa neex li muy wax defa neex waaw xam nga lan la bul ma fi catu nag nii nga ma fi catoo nag ba rajo bi jékki-jékki ne meey bàyyil tetuwaate baaxul mbokk yi Ngor ak Njigaan jënd nañ rajo dégg ngeen lu Ngor ak Njigaan wax ñu dem àndandoo déglu Ngor ak Njigaan dañoo ñibbi waaye amuñu paas dañ doon dox nañ ba guddi amuñu fu ñu fanaan ñu gis benn selebe yoon rek ñu tëdd daal di fanaan foofu waaye teewul ku ci nekk yaa ngi taal sa rajo di déglu Ngor mi ngi taal rajoom bu mag di déglu waaye Njigaan mi ngi taal rajoom bu ndaw di déglu ku ci nekk yaa ngi déglu li nga war a déglu yaa xam man de wax dëgg fa yàlla rajo bii ma jàpp nii su ma demee dëkk ba sama papa nekk foofu di nga delu naan naa ko jox rajo bi dinaa dig ndeex waaw parce que nag sama baay lu ma jën mu teg ci loolu bii moom dama ci xar sama tànk bay xar ci sama bakkan yow baay bi yow laay avertir yow tamit sa baay ngay wax li sa baay ngay dig ndeex sa baay lay de suñu baay ngay saaga ni saaga uma ko de dama ne dinaa diig ndeyam diig laa wax saaga uma de bu leen jàpp ni dama saaga uma xam nga la léegi nañ nelaw sax heure bi jot na gaa ñi nelaw nañ nelaw ba biddanti benn sàcc moo fa jaar mbokk yi xam nga nu mu def daa jël rajo bu mag bi jël rajo bu ndaw bi tegal ko kii moom rajo bu mag bi yóbbu rajo bu mag ba mbokk yi ba ñu yeewoo xam nga nuñ def kenn ki Njigaan dane ay man déglu naa de ba sama rajo bi jeex Ngor déglu naa de ba sama rajo bi jeex rek Ngor yeewu xanaa man gisoo li ma dese rajo bu ndaw laa dese de man de maa mun a déglu waa séeréer yi ñaar séeréer yi kan moo ci gën a ñàkk dof kan moo ci gën a nekk dof mbokk yi lii la leen indi loon ci émission bi nga xamante ni bii mooy rubrique dàqu koor jërë ngeen jëf ba beneen yoon. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs,
Nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur-Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.